koy sant ci loolu moom day dama koo dégg mu doon wax ak jullit tabaski defe naa ku mu doon waxal mu ne ilimaan ñi dafa wax ne julli ñaari rakkaa la julli gi ñaari rakkaa la bu njëkk bi mu ne juróom-ñaari rakkaa la juróom-ñaari kàbbar la bi ci des mu ni juróomi kàbbar la mu méngale ko ak juróom-ñaari mandat ak juróomi mandat mu ne ilimaan ñi bi mu sëlmalee kàbbaraat ñu sàbbaa ko sàbbaal mu bañ ni day bàyyi julli gi mu ne loolu troisième mandat du mën a am du mën a nekk waaye nag la ca gën a neex mooy la mu ci teg dafa wax ni mu bañ a topp mu xoolaat boppam te bañ a déglu ñi nga xam ne ku dugg ci kàmm ñoo la ca dugal te bu tàngee ñu nga wàcc la moo ko wax dama koy fàttali ba ca dolli ko ma di ko xamal ni as gor yaa da koy tënk diineem ak ngoram alxuraan suñu borom nga ci tënku ñi nga xam ne yaa lu si am li ma taxulu maa laa tafaluna kabara maqtan inda llaahi an taxulu maa laa tafaluna ñi nga xam ni dañuy wax lu ñu def suñu borom a ngi leen ciy tënk suñu borom a ngi leen ciy tëkku kon diine mayewul wax di wàcc ngor it mayewu ko may leen nu mu yeggale li muy wax as gor kàddoom da ko daan yeew ci mbir buur yi président yi buur yi ya jiitu woon ñoom la ñu doon ñoom day seen ngor daana leen seen kàddu daana tuur seen deret fi barab kon ngóor li muy neex neex na ko kàddoom gënal ngoram buur siin day kàddoom ngóoram mantoom ak kàddoom la tayle woon ngóoram la ko tayle woon